àndat ki ñu àndat lu la neex laaj sëriñ Hadi lañu àndat lu ñu neex laaj Hadi Ñas dundal ma ne dundal ba kontaan boo naree gàttal yow jalal samay faan sa tab maam Xalifa yàgg fi ndax moo gën. di leen tatagal ci seen émission bi nga xam ne moo di laaj ak tontu ñu tàmbale ko nag war ko tàmbale ak ay laaj yi nga xam ne am nañ ko fii te mu jóge ci yéen kon Oustaz Hady émission laaj ak tontu am na ay laaj yu nekk ci kanamam ba ci jëkk nag mooy lu ay di njàmbat dafa am ci jamono ñoo xam ne dañu fesal ne dafa am benn jigéen boo xam ne dafay wax ne yonente la wala bokk muy wax ne yonentaab yonente bi la loolu est-ce que mënees na koo jàpp ci sharia wala di al imam Hassan laaj la bu matul laaj nag bu matul laaj rek ñaareel du mat tontu ndax poste boobu muy laaj poste la boo xam ne ki koy joxe nee na jeex na booy laaj poste boo xam ne ki koy joxe nee na jeex na boo ko bëggee sàkku mbaa nga koy xootee yaay njëkk a weddi sa bopp loolu muy laaj daal su ko bëggoon dana laaj mu ñaan ñaar fokk mu tàllaloon loxo mi ñaan teeloon a juddu balaa poste baa jeex waaye poste bi moom bi yonantu bi ñëwee rek la jeex moo tax sax ki ko koy jox moo wax ne ko yaay waxaatamin nabiyyiina ñaareel bi mu ne ko tamit sa tur yi dana ci bokk aqib mooy tekki yaay mujj ci yonantu yi benn yonantu dootul ñëwati sa gannaaw kon jeex na ñaareel bi bu ñaanoon teel a juddu tamit waroon naa ñaanaat yàlla def ko muy góor ndax poste bi mu fi nee yàlla di ko joxe tamit musul ko jox jigéen ngir yërëm ko waaye ñàkkul ko jox xañ ko ngir sax xeeb ko wala ngir doxadal ko moo tax mu ne wa ma arsalna qablaka illa rijalan yuuxa ilayhim waaye waxut illa nisaan ànd ak loolu lépp sax même bu ñaanoon teel a juddu ñaanaan nekk di góor sàkkuwaat di ne damaa bëgg a nekk yonantu sax du tax mu ne ndax ak wax yi du lu ñuy fàggu yàllaay seet ña ko mérito rek mu jox leen ko ci lu dul ñu koy sàkku du lu ñuy sàkku daal nekkul lu ñuy sàkku kon am na nag juróom benn poste yoo xam ne des na te boobu du fees mu ku góorgóorlu rek mën nga caa bokk te ko ku ca bokk nag perte loo juróom benn poste mooy fexe ba nekk di jullit carrément te nag nga pratiquer l'islam mooy àtte yi nga di ko jëfee fexe tamit ba gëm yàlla piir ñaareel bi nga sax ci tuub ñetteel bi nga sax ci jaamu yàlla noonu nga koy toppee demeet ba juróom benn poste yu jeex moom la yàlla di wax ne asi rabbuhu in talaqa kunna an yubaddilahu azwajan xayran min kunna yooyu nag mooy muslimatin muminatin qaanitaatin taibatin abidatin saayihatin juróom benn yooyu moom juróom benn poste la yu dese waaye daal poste bu nekk ab yonantu ki koy joxe nee na jeex na joxe na ko ba pare te moo ne même sax bu ko doon joxe du ko jox jigéen kon dëgg-dëgg al Oustaz Hassan loolu matul laaj waaye tamit sax maanaam matul tontu. jërëjëf Oustaz Hady kii itam dafay laaj ne dafa am mu bés mu dégg ñuy firi saaru inna ataynaaka al kawsar mooy ne yow yonente bi man yàlla jox naa la kawsar muy laaj nag ndax daf ko jox wala daf ko dikk. Hassan xam nga yàlla lum dig ak lum joxe ñooyam cat daf koy wóor ne dina am da koy wóor ne dafa dana am li ta xaquqi wuquuhi koo xam ne lépp lum dële dana ko def bu dëlee sax donte defagul da ngay jàpp ne def na te kawsar benn baat la bu bari ay firi am nañu ko firi ci borom xam-xam yi borom xam-xam yu bari ci aw xeetam ak ay nitu yàlla su fekkee loolu lay firi jox na ko ca ñu bëree bëri donte am nañu desagum am nañu koy firi ab déeg bu ñuy war a naan Cheikh na Tidiane neen dañ koy installé léeg-léeg fii ëllëg ñu installé waat ko fële moo tax bu fekkee boobu la nag dëxal na ko waaye heggaguñ ca
waaye dana ko jox ndax yàlla lu mu ne danaa ko def ak lu mu def ba pare ñoo yem kat moo tax mu wàccee ko wàcce waaye lu passé ba pare ne inna ataynaaka waaye waxu ne inna nu'tika kon yooyu yëpp looloo tax mu waxee ko noonu al Oustaz Xasan. jërëjëf Oustaz Hady kii itam dafay laaj nee na dafa dégg ne nelaw ginnaaw tàkkusaan lu ñu tere la ndax loolu la wala déet. Xasan tere gi nag yëggul ci tere xaraam waaye tere sibir rek la. ñaari waxtu dañuy tere jullit bi mu nelaw ci gannaaw bi nga jullee suba ba bay jant bi di fenkee ak gannaaw bi nga jullee tàkkusaan ba bay jant bi di soxee boo demee ci téere bu ñu tuddee Lawaqihul Anwaar mu ne ñaar yi ci la yàllay séddale ñaar fi nga jullee suba ba fi jant bi fenkee foofu la ñuy séddalee wërsëg yi yëg-yëg yi lu mel ni wërsëg booy dundee lu mel ni jàmm lu mel ni sutura lu mel ni naataange lu mel ni xéewal ak yu mel noona mu ne nag gannaaw tàkkusaan ba bay jant bi soxe ci la yàllay séddale wërsëgu maanaa yi mooy garaat yi muy takkal gaay a ko topp yàlla nag balaa jox kii nelaw jox ki xeewu balaa jox ki toog jox ki taxaw moo tax ñi bëgg waxtoo fekk la nga yeewu Sayyidatuna Aïcha mos na julli suba rek sonn te di nelaw heure boobu yonent bi xeeku ne ko heure bi kenn du ci nelaw bàyyil ba jant bi fenk ngay door di nelaw kon nelaw gannaaw fi jant bi nga jullee suba ba ba jant bi fenkee dana xeñe wërsëg ci lu bari waaye nelaw tamit gannaaw tàkkusaan ba ba jant bi soxee dana xeñe ci wërsëgu cër yi yàlla lay joxe di ko jox ay gaayam moo tax ñuy tere ñaari waxtu yi ku ciy nelaw al Oustaz Xasan. jërëjëf Oustaz Hady muy lu am solo Oustaz Hady kii dafay laaj nee na yenn saay bu nekkee ci jàkk gis kuy jàng alxuraan day jékki-jékki gis mu sujjóot continuer at njàng li sujjóot boobu lan mooy àtteem ak naka la. Xasan sujjóot bi àtteem ci mazhabu Abi Hanifa dafa war soo jàngee ba yegg ca sujjóotuloo ko da ngay am bàkkaar. bu ci mazhabu imaam Malik sujjóot ba sunna la soo ko defee da nga am payoor bu rëy rëy waaye boo ko bàyyi woon tamit doo ci am bàkkaar. moo tax imaamu Malik dafa jëfandikoo waxi Seyduna Omar ibnu Xataab Omar ibnu Xataab jullit jumaa la mu jàng aaya bu am sajada sujjóot mbooloo mi yëpp ci jàkk ji sujjóot ànd ak moom. beneen ajjuma ja jot mu jàngaat beneen aaya bu am sajada gaa yi profité bëgg a sujjóot di xaar ndax dana sujjóot sujjóotu ba mu sëlmalee ci la wax ne ala rislikum inna allaha lam yaktubha alayna illa an nashaa'u mu ne def leen nànk kat sujjóot bi yàlla farataalut ko ci ñun daal mën nañ ko def bu ñu neexee rek lii ma wax la boo demee ci Muwatta imaamu Malik da nga ko ci fekk looloo waral daal imaamu Malik jàppee ko muy sunna Abi Hanifa moom jàppee ko muy lu war boo ko bàyyee da ngay am bàkkaar Xasan. kii dafay laaj Oustaz Hady nee na dafa fase soxnaam bi mu fasee soxnaam nag moom ku góor ki ne xale yi itam moom moo koy féetewoo ñuy laaj ndax xale yi seen yaay ko war a féetewoo wala bàyyi jee ko war a féetewoo. fokk ñu xam bi muy teqalikoo ak soxnaam xale yi ñaata at lañ am xale yi góor yi ak yu jigéen yi soo fasee sa soxna yàlla jeexal seen ab sëy njaboot sosu ca sëy ba yu góor ak yu jigéen bu ci mazhabu imaamu Malik seen yaay moo leen di war a yore ndem nekku ci buum ak keneen fee xale yu góor yi ba ñuy mësooree yaay ja nag yoree ko war waaye baay jaay yor baay jaay yor nag mooy dundal mooy woddu mooy faj mooy tànn lu ñuy jàng ak fu ñuy jàngee ñu góor ña fekk ba ñuy mësooree buñ mësooree nañu door ko delloo baay ñu jigéen ña seen yaay mooy yore waaye baayay yor mooy dundal mooy woddu mooy faj fekk ba ñuy amee jëkkër bu ñu waree dugg ci néegam sëy nag baay jaay maye baay jaay tànn jëkkër baay jaay jàpp bis waaye nag kon diggante bi ñaar yi rek la ne diggante yor ak yore yaayay yore waaye bàyyee mooy yor loolu mooy masab imaamu Malik mooy bu fekkee nag masab Abi Hanifa la doom yu góor ya seen yaaya leen di yore
feeg ba ñu amee juróom-ñaari at bu ñu amee juróom-ñaari at rek dañ leen a war a delloo seen baay dugal leen école wala mu seen ngi jàngi daara lu ko ca neex loxol yaay génn na ca doom yu jigéen ña yaay jaay yore feeg ba ñu amee juróom-ñeenti at bu ñu amee juróom-ñeenti at loxol yaay génn na ca baay ji mooy boole yor ak yore loolu nag dal na sax Seydina Omar ibn Khattab dafa doon sëy ak benn jigéen ci Lansaar sëy ba jeex mu am ca benn doom bu góor ba mu tuddee Xaasum yàlla dogal Omar ku bëgg doom la benn bis muy dem rek di dox nii rek yore benn baxlaam wala benn fasam gis doom bu góor bi mi ngi fo ci bayaalu jumaa ji xol bi ndeysaan am ak yërmande ak bëgg doom mu jël ko rek jàpp rek yéegal ko ci kaw fas wi rek dàq yóbbu këram imaam ji topp ko ñu dem ba ca kër ga muy xëccoo dama ko yóbbu doo ko yóbbu booba Aboubacar Siddiq moo nekk ci xilaafa gi mu yóbbu kalaame ko ci moom pour mu àtte leen ba nga demee daal ba ci kanam Sayyidina Aboubacar ñetti baat rek la ko wax Omar tegu ko ca dafa ne ko xalli baynaha wa baynahu Omar li ngay xëccoo amoo ci cër na nga ko wéetal jox ko yaay ji Omar tamit ku am kilifteef la ku nangu ñu xilif ko la tegul ca benn baat noonu la jëlee doom ja rek delloo ko yaay ja kon nag sëy saa yu ko yàlla jeexalee bàyyi di xëccoo na maa yor bàyyi ku soree sori la maama nga ca maam ji jur yaay moo ko jiitu maam ji jur bàyyi moo ko jiitu tàntaan ko ma nga fa mbokk nga fa ñooñu ñëpp ñooñ dox nañ ci diggante bàyyi ak doom ji muy xëccoo kon daal cër ba yaay ji la ko yàlla jox ci yore waaye bàyyi ji la ko yàlla jox tamit ci yor xasan jërëjëf Oustaz Hady ñu tëjee ak laaj bi kii dafay laaj nee na ndax Fatiha bokk na ci li ñuy tari ci jullit néew wala déet. julleeg néew bu fekkee ci mazhabu imaami Malik bi ñuy sukkandiku li ëpp ci Afrique su jant di ko sukkandiku sant yàlla la ak tagg ko kabaar la ak ñaan ak sëlmal boo xam ne taxawaay moo koy gunge waaye amul jàng Fatiha loolu la imaamu Malik gëm su fekkee nag ci mazhabu imaamu Shafii ak imaam Ahmad ñoom ñaar seen ngir ya da ngay jàng Fatiha njëkk ngay kabaar werante wa yëpp nag mi ngi nekk ci ndax julleeg néew julli la ñoom dañoo jàpp ne julleeg néew julli la te yonentoo wax ne la salaata illa bi fatihatil kitab comme nag yaa ne jullee néew ne julli ñu ne kon nag julli man tamit lu dul jàng Fatiha moo tax ñoom dañ cay jàng Fatiha imaamu Maalik ne julleeg néew de tudd na julli waaye taxul mu nekk di julli ndax amul rukkoo amul sujjóot amul taaya kon tamit amul jàng Fatiha ku saar ci génn àdduna rek lañuy tiim ñu ñaanal ko moo tax Maalik dafa jàppee julleeg néew muy ñaan ñee dañoo jàppee julleeg néew muy julli moo tax ñoom mënuñ caa ñàkk jàng Fatiha foofa nag Shafii yi loolu la gëm imaam Ahmad loolu la gëm mais Abu Hanifa ak imaamu Maalik ñoom ñaar ñoo ànd dañ ne kenn du ca jàng Fatiha boo demee ci téere bu ñu tuddee Bidaayatul Mujtahid bu Ibn Rusdi dana la ko leeralal ci diggante boobu mu gën a leer sax sax bu mel ni yaa ngi may signal ne liñ amoon ci waxtu wi jeex na lu ci leer yàlla la lu ci lëndëm gàtt xam-xam ak ñàkk fasaax la in uridu ila al islaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu li unib wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu